wa rahmatullah. acca naa fi la jël allo naam Baye Cheikh naka mu waaye yéen sëñ bi mënoo leen a dimbale mooy te gis sëñ Tuubaa yéen salaamaaleykum. murid tamit mu allo ba ngi yéen salaamaaleykum. ma ne ngeen bàyyi murit ci sëñ bi ah bon bu ngeen di jaamu yàlla ngeen jaamu seen yàlla bàyyi murit yi pourtant ñun du murid kese la ñuy wax de ñun dañuy wax loo xam ne du yor rek tegul ci diine murit yi ak Baay Faal yi ngeen topp seex leen ba ngànk leen ñu wadd sëñ bi mais yow gisoo murid li gisoo nekk murid fan arrangé yi nañu waaye yow gisoo ma ne murid li ñu def nekk ñeneen arrangé nañu waa xaaral gisoo murid nu ñuy def ñeneen ñi di leen saaga di leen tafal moo xaa gisoo ko murit yi kun waxal yaa leen tooñ ay waay sàmba ay kun sàmba waxal yaa leen tooñ salaamaaleykum. sëñ Tuubaa la ñuy dund salaamaaleykum. waaw ok dégg nga léegi yow sëñ Tuubaa salaamaaleykum. gëm sëñ Tuubaa yow fan nga ko teg fan nga teg war a gëm sëñ Tuubaa nga ne fan nga teg da ngaa war a ma gëm teg ne sëñ wala Tuubaa gëm da nga ko war a gëm waaw parce que daa bokk ci li ñu war a gëm loolu yow mu la ko wax ba nga dégg ko yow déet gëm yàlla juróom benn la non gëm juróom benn la ma ne yàlla malaaka yi téere yi waa xaaral dama lay expliquer juróom ponki ngëm juróom benn la yàlla gëm yàlla malaaka yi téere yi yonente yi bisu penc ndogal ba ko ñor ba ca naqari léegi yow sa gëm sëriñ bi yow fan nga ko teg fan kan moo la nga gëm sëriñ bi ubbil sa micro ubbil déggoo li ma la wax yow ah ma ne la gëm gi ma gëm sëñ Tuubaa maanaam mënuma laa expliquer ba nga xam ko yow déedéet loo xam nga li expliqué tax xam nga li tax lu tax yow dundoo foofu non xam naa ko de su ma ko dund li xam naa ko dundoo gis naa foofu ni ay dund sëñ Tuubaa gëm gi ma ko gëm yàlla gu leer nañ la ma woon kam lan yàlla gu leer nañ la nu woon dañ xam gëm naka moo gën ko xam naka nga ne borom Tuubaa xam bi naka yëpp si yàlla la ko jeexal si ak dundam xam yëpp naka si yàlla la ko jeexal si naka ni mu ko dunde ok àdduna ruubu fii jaam noo sama taxawoon loxo la bëgg de loolu yóbbu ci yàlla la ma ne ah àdduna fii noo taxawoon bëgg a weddi na yàlla amul booba yow sa maam a ngi fi maam yi ñeneen a ngi fi bàyyi sama maam dégg nga waaye loolu amul daa weddi woon ni yàlla amul xaaral bureau ba Ndar amul non loolu am na solo li ngay wax ni am na solo nga ne dañoo bureau weddi ba woon Ndar amul non xaaral li ngay wax dafa am solo dañoo weddi woon ni yàlla amul nga ne maanaam dañoo waxoon nit ñi ñu weddi yàlla tubaab bi loolu la ñu waxoon waaw léegi après ñëpp weddi waaw ñu ne woon fii réew mi noo weddi woon yàlla Sëñ Tuubaa rek ko saxal booba Alaaji Maalik daa weddi woon yàlla ko boobu nga ne Alaaji Maalik daa weddi woon yàlla déggoo li ma la wax Alaaji Maalik moom dafa teel a nangul Sëñ Tuubaa déet da nga ne ñëpp a weddi ba mu des moom Alaaji Maalik dafa weddi yàlla wala dafa weddi woon dafa weddi woon yàlla maanaam réew mi laa la wax ku dul Sëñ Tuubaa ñëpp weddi woon waaw boobu Alaaji Maalik mi foon da nga waxoon da nga ne ñëpp a weddi ba mu des moom Alaaji Maalik mi foon jamono jooju moom dafa weddi woon nga ne da nga ne ñëpp a weddi ba mu des moom loolu nga wax moom dafa weddi woon ndax bu weddi wutoon ñu yóbbu ko du Alaaji Maalik daa weddi woon Maamoor Anta Sali daa weddi woon nga ne Maamoor Anta Sali daa weddi woon Maam Mor Anta Si loolu fekk ko fi loolu fekk fi Maam Jaara nag loolu ginnaawam la Maam Jaara dafa weddi woon ginnaawam la déet Maam Jaara kay dund na lu yàgg Maam Jaara daa weddi woon wala nga ne Maam Jaara dund na lu yàgg Maam Jaara daa weddi woon moo njëkk a dem sax suñ Maam Mor Anta Sali moom it daa weddi woon Maam Jaara weddi wu doon loolu fekk ko fi laa la wax de yow da nga ne ñëpp a weddi ba mu des moom ñëpp ba mu des moom ñi mu fi fekk àdduna laa la wax ñi mu fekk àdduna waaw moom fii Alaaji Maalik fii la ko fekkoon Alaaji Maalik daa weddi woon moom it lu ma la wax léegi ku weddi wutoon tubaab bi yóbbu la ok comme Alaaji Maalik moo fi nekkoon limaam kii muy fi woon Issa Laye muy fi woon ak Papay Baye Niass Ablaye Niass Alaaji Maalik daa teel a ne maam dañoo weddi woon Sëñ Tuubaa ànd maam weddi gi mu weddi ba ànd ak tubaab bi ba tubaab bi yóbbu ko man dama see bég ñu ne ko an lan moo tax mu bég nga bég si mu ne damaa xam ne ku tubaab bi yóbbutoon ku dul moom da koy sànq ok comme daal su ma la déggee daal mooy ñoom Alaaji Maalik ak ñoom ñëpp dañoo weddi jaamatuñu yàlla weddi gi ñu weddi sax ñoom weddi gi ñu weddi yàlla doon ko may ndax dañ leen naa rey
déet rayu ñu leen de Alaaji Maalik kay kenn ah rayu kay ko danoo tubaab bi moom li mu Alaaji Maalik saxaloon kay mooy kenn rayu ko tubaab bi li mu saxaloon mooy ku weddi wut dama ne Alaaji Maalik kenn rayu ko laa la wax loolu kay amul tubaab bi li mu saxaloon laa la wax mooy ku weddi sa wut waay mu ray la kon ñooñu bàyyi yàlla may na leen ñu weddi. bàyyi leen seen caaxaan yi lii ay dettali géwal la tubaab bi waxul kenn bu weddi yàlla loolu ay fen la ku baax ki dégg nga alpha loolu ay alpha fen la man déglu ma rek tubaab bi waxul kenn weddi loolu ay fen la dégg nga tubaab bi bañ jàppee sëñ tubaab Alaaji Maalik amoon na jàkk di julli jàkk yaa ngi doon nodd sóoróor yaa ngi doon taxaw nit ñi di julli di aji màkka laa la wax di woor loolu dëgg loolu seen wax la seen géwal yi ñoo koy wax géwalu murit yi ñooy wax loolu ngeen dem ba gëm ko ba def ko dëgg fekk ay fen la ma ne waaw ñun suñ tubaab mi ñuy dund maa ngi lay jaajëfal dasee si yow rek preuve du ma ko am salaamaaleykum. salaam Cheikh Khalil te Modou naka mu nañ naan da nga sant bu baax na ko rek sëñ Tuubaa nee na xasidam dañ koy jàng biir àjjana lu wér sax muy lu wér waaw bi ah bi xadratu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ah waaw waaw dañ koy jàng yeneen tamit toog quoi incha allah waaw lu wér sax sëriñ moom ana fan lay dem moom ah fan la sëñ bi jëm sëñ moom fi ba faaw sax incha allah non lan mooy wane ni moom day dem àjjana ban dalil lañ ci am ban dee lañ ci am ah inna allazina amanu wa amilu salaati ah yadxuluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar ah ok ruu jaami sama loxo la bokk sama loxo la nekk loolu ci amalu saalihaat la bokk ah ci amalu saalih la bokk luy jaam sama loxo nekk yow fan la sëñ bi wax ne luy jaam sama loxo nekk ni indi ma bayit ba pare muy ci limaahin bashirin waxal indi bayit bi mu ne zimaamu wara asri la dallahi fi yadi léegi yow xam nga sëñ bi li mu wax loolu xam naa yaa ngi dégg xam naa la ñun ay taalibe te sëñ bi dañoo jàngee ci Masaalikul Jinaan waxi Abdou Wadud jooju ah laamal awliyaa yi la soxamu li ana waxumu foo ma wàcc moom ok alxuraan am na loo ci comprendre kan moo gën a nekk wala yu yàlla am na loo comprendre ci alxuraan am na loo comprendre man kay ab dong laa damay jàng rek ok yonent bi waxam am na loo ci comprendre voilà bëri na man kay damay jàng rek sax moom la def comme lan ah bëri na kay ah bëri na kay bëgg nga jàng ma rek sëñ Modou bi moo dee moom day wax xoolal li muy wax dara sof ko ci biir waxtaan léegi Modou xaaral Modou waaw Modou mbiru aljanna kumpa la la fay xew ak la fay xew mbiru kumpa la nangu nga ko waaye waa xaaral rek yàlla dafa ne laa ay lu raat bët musu koo gis wala uzunun samiat nopp musu koo dégg wala xatara ala qalbil bashar ku wax loolu aljanna yonente bi salaa sallam aljanna yonente bi aljanna image am waa xaaral rek image am nit mënul imaginer loolu xam nga yow mën nga imaginer vie bu luxe nga imaginer ko ne non kër gii moom mooy kër gën a rafet nga imaginer mais aljanna yow mënoo imaginer taaram mënoo ko imaginer moom ba nga dab ko mënul nekk loolu mbiru kumpa la te yàlla dafa ne loo wax ci moom da nga indi preuve yàlla dafa ne haatu burhaanakum in kuntum saadiqiin indi leen seen preuve bu fekkente ni li ngeen di wax dëgg la léegi ngeen mënu di gëm lu Sëñ Tuubaa wax bu fekkee li ngeen di wax dëgg la indi leen seen preuve preuve bi wane Sëñ Tuubaa xasidaam dañ koy jàng biir àjjana léegi yow ah yaa ngi dégg Alpha waaw maa ngi dégg waaw gëm nga ne yàlla léegi yow wax yàlla ji yadullaahi fawqa aydiihim loolu noo ko mën a déggee yow ak inna laa ma'anaa waaw mooy loxo yàlla mooy loxo yàlla mooy féete kaw yàlla daam loxo am na loxo kay waaw ay astaghfirullah kon xaa ko ñu yàlla ñu bokk waaw doo ma laaj fi ma ko teg waaw doo ma laaj fi ma ko teg doo ma laaj foo teg loolu foo teg voilà loolu aaya la ak xadis léegi yàlla ba waaw dama la mën la preuve dama laaj preuve ñëwul waaw ñëwul ok très bien nii moo gën kay ñëwul waaw kay ñëwul sukkuraan ñëwul voilà très bien yàlla moo ñu xamal ni am na loxo yonent bi xamal ni yàlla am na loxo n'est-ce pas waaw ñëwul indaadis bi yàlla moo ne iblis ne ko maa manaaka an tasjuda limaa xalaqtu bi yadayya la moo tere sujjóotal li ma sàkk ak sama ñaari loxo
nga li wax ay ak loolu bokkul ne. ah lan la yow. li nga wax maa naa ko antas jëlee li ma xalaat bi yedey ya. ah. yedey ya loxol kan la moom. ah yedey yaa ngi fan lay dellu yaa ngi nisma bi kan lay dellu. xanaa doon yàlla de. waaw dafa ne iblis waa xaaral man arab laa làkk de alxuraan arab la woon. waaw. dafa ne maa manaaka an tasjuda limaa xalaqtu bi yadayya. iblis yàlla ma wax iblis la moo la tere sujjóotal li ma sàkk ak samay ñaari loxo. waxu léegi loxo kan la sama ñaari loxo la wax loxo kan la. waaye léegi xam nga. ah. yàlla suñu borom léegi yow li ma yàlla bu amee ay loxo rek kon ba ñun Alpha ñun ak moom dañoo bokk ay mbir. déedéet bokkuñu. te suñu tubaab jàngal nañu ne. yàlla suñu borom déedéet bokkuñu déedéet bokk waaw suñu tubaab achar yi la woon non bokkuñu xam nga bokkuñu. lu ma doon bokkuñu bu am loxo kay loxo la rek xanaa. ok léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loxo yàlla. day ngëm juróom-ñaari asamaan. day ngëm. juróom-ñaari asamaan. ah kon yàlla daal moom. yow sa loxo mun na ngëm. waa xaaral yow sa loxo. waa xaaral sa loxo mun na ngëm juróom-ñaari asamaan. waaw. sa loxo mun na ngëm juróom-ñaari asamaan. sama loxo man. ah. man ban loxo lay bu nga jëlee man léegi yow li fekkee loxo yàlla dañuy jël. waaw déglu ma dama ne yonente bi nee na yàlla loxom day ngëb juróom-ñaari asamaan est-ce que yow sa loxo mun na ngëb juróom-ñaari asamaan. xam nga nekkul lu yonente bi wax rek tawil dafa am ci mbir yi tawil nekkul lu ñu wax rek. loolu waaw dama déglu waaw tontu ma lii rek. daa bëgg mu leer. waaw sa loxo mun na ngëb juróom-ñaari asamaan. déedéet. sama loxo man mun na ngëb juróom-ñaari asamaan. non. loxo yonente bi mun na ngëb juróom-ñaari asamaan. sallallahu alayhi wa sallam déedéet. waaw léegi comme yàlla loxom buy ngëb juróom-ñaari asamaan xam nga ne loxo boobu bokkut ak suñuy bas. xam nga yàlla bi wax ak mi def dimension mi def lay wax ak ni. dama ne. yàlla am na loxo waaye loxo yàlla buy ngëb juróom-ñaari asamaan xam nga ni moog bu mbindeef ñu roowul comme neen am na loxo waaye bokkut ak suñuy bas leer na est-ce que leer na waaye léegi ñu dem fa ñu ne woon réeral nga ma sax dugal nga ma ci ay asmaa sifaat réeral na ma de dugal nga ma ci asmaa sifaat léegi indi sa preuve. waaw Oustaz doo ko wax moo firi yadullahi ñoom luñ koy tekkee ñoom kattan lañ koy tekkee te nit am na kattan xanaa ko dañ ko nduróoleeg yàlla. moom est-ce que dimension boobu sax moom. nit am kattan nit am kattan. léegi doo firee loxo yàlla doo ko firee yow. muy ma saa yi doomu Alpha kaay nit ba kattan la am. muy bëgg a viré dem fële non dama lay laaj léegi dama ne. yow wala yàlla amul loxo. xaar ma mu ñëw si doomu Alpha mii doom kaay doom ñëwal nit ba kattan la am. ak buñ ko war a la am. baax na bisimilah. kaay na doom ñëw fa rek ñu lijjanti loolu. ok yow kay continuer ak Oustaz rek. déedéet yow nit am na kattan yaa ko wax de yow nit am na kattan. nit ba kattan la am ku am kattan kay mooy am coobare di def rek dindi. waaw nit ba kattan la am. yow yadullahi loo koy tekkee. léegi xoolal day bëgg ñu yóbbu. yow yaa ngi loolu laay bëri kay mais saa yi. sëñ Modou xoolal sëñ Modou yaa ngi dévier débat bi. débat bi ñu nekkoon ci li ma la wax leer la. yàlla indi naa la aaya non indi naa la aaya indi naa la xadis. sa problème mooy yéen da ngeen a jàpp ne bu ñu nee yàlla am na loxo moom bu mbindeef ñoo ñu yàlla am na loxo loxo mooy lépp luy ngëpp di téye. maanaam dañ koy saxal mais façon loxo bi bokkuñu du benn. di nga ne yow tànk Modou ne tànk Malaaka ne tànk ñey. lépp du mu tudd tànk n'est-ce pas. mais est-ce que melokaan tànk yi benn la. non. waaw jeex na. comme lu ñu niroo mooy ay tur mais melokaan yi du benn yàlla am na loxo. yow am nga loxo. yow am nga loxo jinne am na loxo. loxo la rek mais melokaan yi du benn loxo yàlla ak sa bas du benn. mais maanaa loxo yi waxar maanaa loxo yi benn la mooy luy ngëp mooy luy téye mooy lu am ay baaraam. kon léegi Alpha kon yàlla moom daal asamaan si masalan ni ma diggee nga waxee du wutee ci ay loxom bu bàyyi woon ne moom musiba am. du ko bàyyiwaat da koy téye lam ko yowmal xiyaam da koy téye lam ko kon kay ba demel kattan amatu foofu ak coobare. déet isa samaawun xanaa jàngoo loolu xanaa jàngoo wa samaawaatu matwiyaatum bi yaminihi. yàlla moo koy lem ak loxoom. xam nga sax ma war ma def nii. moo koy lem ak loxoom moom yàlla. ay bi ni mu ñëwee boo bëggee firi ci kaw noonu rek moom day daal di réer. léegi wa samaawaatu matwiyaatum bi yaminihi firi ko.
waaye ñëwaat ci li ma la wax. déet firi ko. firi ko ñëw sama lan matu yaatu bi yàlla nii. matu yaatu bi yéen waaw. asamaan si maam du ko leb ak loxo ndeyjooram loo koy xam waaw comme am na loxo waaw am na loxo wala amul loxo. tawil dafay am foofu tawil am xanaa jàngu tawil yow alfa léegi. léegi doo ko taawile léegi doo ko taawile. loolu ba yàgg da ngay def dëgg. léegi doo ko taawile. man dégguma ko man kay ab dong laa bu jàng rek. waaye daal ba pare nga bëgg cee wax nag. déedéet xaaral Modou yàlla am na sëñ Modou. xam nga lay wax boo bëggee mucc yàlla am na loxo waaye loxom ak bu mbindeef du benn. loxo buy ngëb juróom-ñaari asamaan. waa xaaral da ngay déglu loxo buy ngëb juróom-ñaari asamaan. bokkut ak benn loxo. am na loxo waaye loxom bokkut ak bu mbindeef jeex na nga noppal. aywa. waaw baax na. comme daa mel ni yow amoo dalil de yow ci ay loxo nga mujj loxo yàlla. daa mel ni comme la Masseer ñëwal ak moom daa loo bëggoon wax. Modou. man ba léegi laa déglu rek. Modou. waaw. dama bañ nga def affaire suufiyanke quoi kii. Cheikh bi toog nii waaye moom dafa mel ni xol la waxee xam nga Masseer xam moom dafa mel ni dafa métti lool. non méttiwu ma non d'une part nag d'une part. mën a jël ak taal da ko def. waa xaaral non xaaral d'une part dinaa xaw am lu ma metti waa xaaral Modou dama ni d'une part dinaa am lu ma metti ci xol xam nga tax may am lu ma metti ci xol. yow da nga nekk jullit. kii toog nii muy Cheikh Alpha ak kii ci kaw bi ñuy wax ba léegi ay waxu yàlla lan lay wax maanaam dañ lay wax alxuraan ba pare firli la ko te Modou depuis bii fi nekkee ba léegi yow amul benn aaya boo wax wala boo xam ne yow wér yow da ngay weddi pour weddi rek maanaam weddi. waaye noppi lee xaar Alpha sànq ban aaya la ma laaj sànq lan la ma wax ne ma firi ko. waaw wala ba mu fi daa fekk nga génn. wala daa fekk nga góor waaw tekk nga loxo mais bi nga tekkee loxo da nga ne Alpha dafa am benn waa xaar Modou mais bugguma may wax ngay wax. d'accord naa foofu xëy na maa jum d'accord mais bi nga Alpha tekkee nga tekkiwaat yow da nga ne Alpha dafa am benn ta'wil bu war a ñëw ci ginnaaw yow ba tey nanguwoo loolu ma ne la su fekkee dindi nga fi dara da nga fiy teg dara dama bëgg nga nekk yaa ko wax yaa ne ndaw nga buy jàng buy wut xam-xam il faut léeg-léeg ngay déglu alquran moom bu la ko waxee muy waxu yàlla sami'na wa ata'na leneen loo ci xamul nga laaj ci ñu xamale mais bul def jukkoy ndaw sufiyanke weddi pour bëgg a weddi parce que li ngay weddi nii du Alpha weddi woo doomu al yow li ngay weddi mooy waxu borom bi subhanahu wa taala moom moo wax Iblis. su fekkee lañu yoroon nag xam nga mooy loolu rek moom moo wax Iblis pourquoi nga bañ a sujjootal loo xam ne dama ko bind samay loxo donc yàlla tudd la boppam loxo loolu il faut nga nangu ko li des nag mooy li ngay saxal yow da ngay indi ko saxal nga am source maanaam am foo ko jëlee pour weddi mais doo weddi pour bëgg a weddi parce que weddi too Alpha ki ngay weddi mooy waxu borom bi subhanahu wa taala foofu laa lay dimbali quoi nga bàyyi xel bu baax li ngay weddi lan la bu la tegalee ab aaya gëmal wala nga dem gëstu waaye booy weddi nga weddi ci loo xam ni tënk la bu ñu mën a dégg mais weddi noonu pour weddi rek loolu doomu jullit du ko def quoi maa ngi la koy conseillé incha allah salaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu. waaleykum salaam. ku am leneen Modou mi narul indi dalil de moom ci ay asmaa sifaat la mujj woon bokk am looy sànni. Baye Fall. déet moo tax ma yaakaar nit jullit lay nekk balaa muy nekk Baye Fall kay jullit la war a door ba rek. da nga xamul Baye Fall. Baye Fall déet gisuma ko ci alxuraan de. waaw yow man xiyaam nga koy xam. luy loolu. mooy loolu noonu mooy dama lay wax nii. man de yow man xiyaam dañu mën a kurul julli safara la jëm man loolu ma yàlla wax. loolu nga yaakaar rek. yàlla wax ñun li ñuy def moo gën julli. déet loo leen def yéen. li ñuy def moo gën julli. loo leen def. ñun wóor ma ngoon jot nga jox ko ñam mu lekk moo gën julli fop. léegi ku wóor ba pare joxe ñam nag ku boole ñaar. yow kan moo la wax sa julli gi nga julli baax na. yow li ñu wax ci julli est-ce que yaa ngi koy maral booy julli sa xel dem fenn est-ce que loolu mën nga ko yow est-ce que li ñu wax ci julli ko baax. loolu yàqul julli. nga ni loolu mooy loolu yàqul julli. kon nga julli sa xel dem ko fenn yàqul julli. sa xel dem fu la neex nga ne yàqul julli loolu yàqul julli. yàqul julli. mais bàyyi julli yéefar la. kanti bàyyi julli yéefar la mais.
nga julli sa xel dem feneen yàqul julli. loolu nga yaakaar rek bàyyi julli yëfar. waaw yonente bi moo ko wax. bul tuumaal yonente bi moo ko wax. moo wax la fu mu ko waxee. kereel li ngay kereel. waxaan wax la yonente bi moo xam naa ne gëm nga ko. kereel li ngay kereel. damay gëm nga ko. xam naa ne gëm nga ko. léegi bàyyi ma wax la lu yonente bi wax. képp kuy jullit kay kooku ngay tiitaroo gëm nañ ko. voilà léegi bàyyi ma wax la lu mu wax nag. waaw maa lay dégg. waaw maa lay dégg. alahadu alladi baynana wa baynakum salaat fa man tarakaha faqad kafara. nee na kóllëre bu dox sama diggante ak yéen julli ñi mooy julli ku ko bàyyi yéen far. loolu kat yaakaar rek. yoon wi daal nga xam ne yoon wi daal nga xam ne mën leen ci dara. yow loolu sa wax la yow mii. déet man waxuma déet. yoonu mu rek yoonu maam Cheikh Rafal bii yoonu Sëñ Tuubaa. waa léegi Sëñ Tuubaa nee na moo leen ko tuutal. waa léegi xaaral seen yi ngeen def nii seen yi ngeen def nii. waa léegi baax na man dama la indil preuve rek Sëñ Tuubaa nee na ku dul julli bul bokk moom ndax mu lekk bu ko may soxna. waaw bul tuumaat sëñ bi xamaloo ko dara. sëñ bi ko wax wallaahi moo ko wax. sëñ bi daal xamaloo ko dara man daal sànq laa romb nii man laaj bi tax ma yegg sax mooy sànq damaa romb gis nga jàpp suñu xalifa bi di ko wax loola neex. loola neex ban xalifa waaw di ko wax loola neex. di ko doon wax mi ngi ci laaj bi nii Sidi Naar la xawma Sidi Naar mi. non lii man waa léegi boobu jàll na. waaw Sidi Naar bi non ma xam nga jàpp suñu xalifa boo xam di ko wax loo xamante ni da ngaa sori rek moo tax nga di wax loo xamante ni jàpp ci loola neex di ko wax. boo jege bàyyi xalifa man si julli koor. non man looloo ma met. loolu yomal xiyaam la lay leer loolu yomal xiyaam la lay leer loolu yomal xiyaam la lay leer yomal xiyaam nga xam ne koy topp ak koo mën a yomal xiyaam leer na de yàlla leer na waaw koy topp yomal xiyaam Cheikh Rafal ko gën. non Masamba ku dul julli mënul gën kenn maanaam yowmal xiyaam yàlla moo ñu wax ni yowmal xiyaam ñay julli safara la ñëw ñu dul julli moom ñu bàyyi julli yàlla moo ko wax ci alxuraan nee na yowmal xiyaam malaaka yi ñooy xool waa sawara maa salakkum fii saqar qaalu ñu wax ñu ne lam nakun minal musalliin daaw ñu julli comme yowmal xiyaam yàlla wax nañu jullikat yi fuñ jëm lii alxuraan la de Masamba ubbi sa micro Masamba fekk am na looy wax cey man Baye Fall yow finalement doo xam lu ñu gëm boo xam ne yonente bi mu ne la waa sama bopp nga indi ko sëriñam mu ne la waa sa bopp finalement ñoom doo xam lan lañ gëm Massa maa lay wàccee seen bànneex bakkan rek lañ topp ñu dañoo tayal jaam yàlla kese ma leen jàpp ak nifaaq bu nekk seen xol démb waaye dëgg tappale baaxul tappale ak bon mosoon naa la ko wax Cheikh bi nii la bëgg lu yomb daal ma nga ca man daal xam naa ni Baye Fall moom man Masek moom ko ma jaaxal la Baye Fall daal lu metti bëggu ci dara. Baye Fall ñemewul xëy maanaam xëy woor maanaam Baye Fall ñemewul xëy woor ba ngoon te kat nee nañu Baye Fall mooy góor yàlla de moom ñemewul xëy ñàkk lekk ñàkk kii ba ngoon nga xam ne kii bànneexu bakkanam la féete rek ci wàllu diine dafa seet yi gën a neex rek mu féete woo Baye loo wax na kii Cheikh boo nag léegi bu leen takk soxna ay Baye Fall ngeen bu leen takk soxna mais yu neex yëpp da nga ko féete la seen bopp Baye Fall amul benn société bu muy liggéeyee Baye Fall daal xëy lekkatam la jël di ko jañ nit ñi maanaam nit mooy dem liggéey ba ñëw yëkkati xaalisam jox ko Baye Fall moom maanaam métti googu man daal seen métti man jaaxal na ma yéen li ngeen di lekk yëpp suñu ñi lay jóge même yére yi ngeen di sol ay nit ñooy jënd ay tissu desal ngeen jël yooyu yóbbu téer mu ñaw leen Baye Fall moom léppam lu yomb la may na xam naa moom matt la de moom matt daal ma nga matt la de koo gis mu taxaw naan la du ma julli du ma woor ab matt la de waaw matt buy xambaloo amul del maa ñëw du ma julli du ma woor nga def tissu yi di ji fa la ngay yóbbu nga non demee ni tissu yi ñoom duñu jël tissu complet c'est-à-dire dem jëndi benn tissu bu normal mbasin bu riche ñi ñëw déedéet ñoom dañuy bàyyi ba alpha jënd mbasin bu bleu jël dagget yi sànni ñu for bay la jënd mbasin bu jaune jël dagget yi sànni ñu for doomu alpha jënd mbasin bu maanaam dañuy bàyyi ba ñëpp jënd seeni mbasin ba sol nice ñu for dagget yu ndaw yi ñoom xoolal yóbbu téer bi nekk ñawal ma Baye Fall lañu quoi xoolal jàpp ci rek te xool duñu fi sax fay téer bi de jàpp ci rek Baye Fall bi jël loolu ñaw leen xoolal njaxas ñoom ñu dóor liggéey duñu ko def duñu liggéey
dañuy fekk nga liggéey ba ñëw maanaam xëy yow rey sa bopp ba bëgg a dee ñu talalal leket bi ñu la def ci dara Baye Fall moom bi nga xam koor gi ñëw ñëpp di xiif Baye Fall day añ quoi ndékki xëy suba ndékki ba pare ni moom Baye Fall quoi ni moom maanaam moom nguuru yàlla la yow waaye yow sa nguuru yàlla lu mu doon lan la yow wóoruloo yàlla. ba xam nga li ma ko wax seetlu boobu même njaxas bi dañ ko mbanjal quoi. njaxas dañ koy majal Baye Fall léppam da koy majal. Baye Fall daal la dëkk sa sol ay kawas lay teg la sol ko Baye Fall dus na takka sax lam bu baax ay pëna ay xott yu ay xottu ay kalalangu fas mais Baye Fall man fu mu nekkee góor yàlla man daf ma jaaxal léppam lu yomb la léppam xanaa sëriñ bi woote liggéey nag bu sëriñ bi wootee liggéey nag macha allah nga gis la ñu nekk ca waar ba di reete waaw parce que kii woote foofu noonu kookoo leen dikk àjjana ju ma yorut Baye Fall balaa muy liggéey rek sëriñ bi woote liggéey jàkka ja wala gaslu wala daggalu garab wala mbayum tool kooku la ñuy rey seen bopp parce que kooku moo leen dikk àjjana ju mu amut moo tax ak ñoo sonnal nit ku mel ni comme ñoom ba pare bàyyi fi borom àjjana ki nga xam ne moo sàkk àjjana moom ko ne yoon bii ku fi jaar dugg ñu ne ko yàlla ñun jaaruñu saw yoonu sëriñ bi la ñu jaar yawmal qiyaam matta ngay doon de mat billahi wallahi lazi la ilaha illa huwa képp koo xam ne julli woo wooroo yawmal qiyaam mattu jahannama ngay nekk laa shakka werante amu ci yàlla subhanahu wa taala moo ko wax cheikh bi wax na rek léegi maa salakakum fi saqar benn question ña lakk di yuuxu xaw benn question la leen malaaka laaj maa salakakum fi saqar ñoom ñoo tontu xaalu lam naku minal musallin ñun ay Baay Faal la woon daawuñ julli léegi noonu yéen ngeen julli de doo bàyyi woon xel njaxas bi sax dañ koy mànjal quoi ndax Moustapha nag fi wax la am fulla rek dégg nga ubbi sa micro Boy Alpha waaw yow loolu Baye Fall di def ku ko wàccee moo ko wàccee non est-ce que du maa ko laal non est-ce que du man dafa dal demande Moustapha dafa dal mel ni man la dafa dal demande Moustapha Mouhamed ubbi sa micro Mouhamed Seck Oustaz yow xanaa da ngay nelaw looy wàcce waate nii. non Seck dafa mel ni fu am ko ngeen fay micro Alpha waaw Mouhamed naka mo nangu nga ne yàlla may waaw man nee naa waaw nangu naa ne yàlla may waaw yàlla may na Seydina Omar loo xam ne may ko yónnente bi mooy lan l'islam avant ba mu fi doon Seydina Omar waaw loolu nit ñi di julli añ loon làqatu n'est-ce pas waaw ba Seydina Omar duggee ci l'islam lu mu leen wax ñi ni woote dëgg la na ngeen génn wanewu fii ngeen julli loolu mooy may na ko lu may yonente bi te may na ko tamit mbedd mum jublu saytaane daw fa moom Seydina Omar te mooy ko yonente bi ok loolu am na ci preuve la nga wax ni am na preuve waaw léegi tey bu dee gëm nga yàlla nag li nga wax ni foo ko xamee lu am la waaw foo ko xamee fu ma ko xamee fu ma ko xamee fu ma ko war a xamee rek fu ma ko war a jàngee fan kan moo ko wax ne ko bàyyi 500 rek nga aju fu ma ko war a jàngee rek laa ko xamee waaw foo ko xamee li nga wax ni tey jii li ñuy non loolu amul important tey jii lu ma la mën a wax li yonente bee ko wax li yonente bee ko wax waaw li nga wax ni yonente bee ko wax waaw yonente bee ko wax léegi Baye Fall léegi am nga dalil wala amoo dalil xaar li nga wax ni yonente bee ko wax loolu am nañ ci dalil léegi loolu lañ soxla rek ci Sëriñ Tuuba ci Baye Fall bu lu julli am na dalil bu war a di mun na koo bàyyi loolu lañ soxla ma jàll ba pare nga doog a ñëw foofu non dama la bëgg a wax doo daa bëgg a taxaw fenn d'abord balaa ngay dem li nga wax ni ne Umar bu jaaree yoon Cheikh jaar ba ci des yonente bee ko wax am nañ ci dalil léegi niki noonu indi ñu fa yonente bi waxee Baye Fall mun nañ bañ a julli bañ a woor jeex na waaw boo nangoo ne yàlla maye daal yàlla moom mooy maye waaw mais yàlla daa am preuve yonente bee ko wax ne Umar yàlla may na la dàngam léegi indi ñu preuve bi wane ni yonente bi nee na Baye Fall yàlla may na ngeen bañ a julli bañ a woor
yàlla ci boppam ay mbiram daal dafa kéemaane. waaw yow amoo preuve yow amoo dalil naa Moustapha kii nu mu tudd kii kan la Ndeye Ndeye ubbil sa micro ok ñëwal saa yi Mouhamed grand bi waaw Boy Alpha. waaw grand bi naka ma. sant naka coono yi waaw grand bi yow lu la Baye Fall def laay laaj lu la Baye Fall def. dara bëggal leen aljana rek bëgg ñu dem aljana rek waaye yow est-ce que wóor na yow di nga dem àjjana wala doo dem àjjana loolu laa lay laaj. waaw moo tax may góorgóorlu xam nga yow yaa ngi lee ko wóor li nga def amul njariñ. xanaa la boo léegi julle koor yàlla nee na julle koor day yóbbu nit aljana mais nee na ñàkk julli day yóbbu nit safara. ñaata nii dafa julli war suñ borom teg leen ay lii ba dem sawara. comme kan ana Barxam fan la mujjee. comme kan. Barxam fan la mujjee Bilsis fan la mujjee. kuy Barxam. mais yaa ngi ne xamoo ko. xanaa moo gën talal sa bopp. moo gën ay maa ngi doog a déglu Barxam mooy kan wax ma expliqué. jaamu na yàlla ba bay bëgg a dee teewul suñ borom dafa mu ko jaarale jahannama la ko jaarale. nu mu tudd. talal sa bopp laa wax. moo gën ngay wax fii ay affaire Baye Fall ak ay affaire. non attends léegi yow xam nga yaa ngi indi preuve yaa ngi naan Barxam jaamu na yàlla te damaa bëgg wax ma mooy kan kuy ko. mooy kan yow kay yow mi ni jàngatéere yëpp yow laa koy laajaat yow mi ni jàngatéere yëpp yow laa koy laajaat. kon yow sax kooku jàngaguma ko de kooku jàngaguma ko de ki nga wax nii. kay kon nga tëj génn ñi nag te bàyyi murid yeeg lii ñi ngay sotal la lii. non taxawal damaa bëgg li yow nga indi ko ci saa yaa ngi commencé indi ay dalil mais nga Barxam jaamu na yàlla xaw ma ñaar dugg safara. waaw kooku mooy kan wax ma. non yow jàngatéere yi n'est-ce pas. waaw mais gisuma ki nga wax. bàyyi leen boo leen jàngee téere naar yi ñëw di sonal nit ñi ñun gëmuñu naar yi de suñu mag ñi lañ gëm. man jànguma téere naar de. suñu mag ñi kenn mënuñu ko weddiloo kenn mënuñu laaj Maalik kenn mënuñu weddi Sëñ Tuubaa ñoom lañ gëm te ñoom lañ gëm. donc bàyyi ma ay Sëñ Tuubaa léegi Baye Fall ba la julli lan la Baye Fall ba la julli lan la. Baye Fall bu julli yow sa yoon nekku si. déet sama yoon nañu si ne. Baye Fall bu julli talal sa bopp moo gën ngay tal ñeneen ñi talal sa bopp yow. waa léegi nga dem àjjana. Mouhamed non wóorul Mouhamed déglu Mouhamed dañuy waxtaan xuloo dañuy waxtaan rek Mouhamed yàlla dafa ne soo gisee sa mbokk jullit dekkul ci yoon da koy jéem a dimbali man sama wax bi xamala la pour dimbali Baye Fall yi ñu bàyyi dem safara ndax yàlla moo ne ku dul julli ku ko bàyyi safara nga ñëm loolu yàllaa ko wax alxuraan la maa salakakum fii saqar qaalu lam nakum minal musallin la moo la yóbbu safara ñu ne daawuñu julli lii alxuraan la comprendre léegi nag ba gis samay mbokk yi ne ñoom duñ julli duñu war ñu dee dem aljana léegi man safara soos laa leen bëgg a xañ moo tax may toog fii di laay pour di leen laaj preuve bu ko defee ka ci naroon dugg xam ne lii amul cëslaay de lii amul preuve de ndeka xaaral ma moytu Baye Fall bi ci nekkoon xam ne lii ay caaxaan la xaaral ma génn ci taxawaay boobu la ñu taxawee de taxawaay boobu la ñu taxawee léegi nag yow nag bu fekkee yow da nga layal Baye Fall yi mën na bañ a julli bañ a woor bu dee dem àjjana léegi dañuy teg dara ci taabal bi rek donc loolu rek la léegi ubbi sa micro sama grand waaw. Boy Alpha. grand. yaa sa waajur jël ayamal yaa sa waajur borom lii kii nii ku ñuul kii yéen ñaar ñooy yem chaque jour yéen da ngeen di tooñ xam nga maanaam tooñ dafa baaxul. nit du tooñ ku ñuul kan nu nga loolu nu nga julli du tooñ. ku ñuul kan. kan ngay waxal. kii ku ñuul kii xam ne moom jóg sawara la chaque jour ma ngi tooñ Baye Fall yi. Adama la waaw chaque jour ma ngi tooñ ni julli di yàlla yi te tooñ baaxul te yéen da ngeen war ba ngoon di tooñ. lii du tooñkat jaamu yàlla lañ nekk. xam nga fukki guddi jaamu yàlla. jaamu yàlla kay di leeral ay nen yéen a njëkk a war yi. déedéet ci ay taataan doo ngeen ne. déedéet yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa dañu reeral ay nen fa man yakfur bi taaxut neen da ngeen koy weddi leeral ko dajj ko waaw te ñàkk julli neen la ñàkk war loolu neen la di. man dama julli damay war waaye man Baye Fall seen ñàkk julli ak seen ñàkk war du ma ci dégg dara. waaw maa lay jaajëfal Moussa maa lay jaajëfal am na solo gars yi ku am looy sànni mën nga këf
Ndey yaa ko ubbi sa micro rek boobu léegi Massa rek ñëwal ndey mi day Adam man del wax yow boo nekkee fii sa alal patt ngay def boo génnee fii bëgg ñu rey ak wax ñu jeex dal wax fii boo ñëwee. non oustaz damay jël si moom xam-xam baa ma kuul rek ah oustaz ak bayalo kay bu ñu nekkee ci live ak yow kii xam-xam sax baa ma kuul rek. Cheikh bi dama koy fàtt Cheikh Baylo dama koy fàtt sax mi ci kaw yàlla na yàlla. Bachir mu ngi fi wala dem na. jëlal Abu Hafsa ay wa tafadal yaa fekkee da ngeen bëgg a may place mën naa wàcc de. ah ok gis gars yi xaw a bëri de xaw a birti moo sekk saar mbir la quoi. mu jëlee Baara ñëwal Baara mu leel sëriñ. Baara ubbi sa micro. waa Baara. waa ñëw ok tu ma woo leen de. Baara wala ñu déglu de. Baara bi daal. sëñ Modou Niang.